بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii di bisub tuubal suñu borom dellu ci suñu borom jàng alquranul karim génne ay sarax jox ko ñi ko yittewoo lépp nag ci ndigal Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan suñu borom yokk aw fanam akuk wéram gën koo kattanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fu kaw njot yëpp te naandu ko moom ci barkib sëriñ bi. waaw mel na ne njàng mi alhamdulilah bi ko sëriñ bi santaane te jaarle ko Cheikh Mouhamadul Xabaan mi nga xam ne moom la dénk lépp lu aju ci njàngum alquran mu ànd ko kilifa yëpp woote ko donga yëpp dañ caa daal di fasoo loolu nag tax na muy mbooleem ahlul quran tàmbalee ci rabita bi waaye fépp fu nit nekk tey jàng alquran di ko jàngale ñëpp daal di dajee soññante def seen pasteef waaye it ku ne xam ne ne wooteb Sëñ Tuubaa murit yëpp lay ñeel kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi tey yëngatu ñoom it ñoom ñëpp kenn ku ci ne takku taxaw tàmbalee ko ci lu mel ne Hizbut Tarqiyyah ak Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoo nekk ci jumaa ji lu mel ne wilaya lu mel ne ahlu murit lu mel ne ahibayil xadim da ci Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos ak kuréel yi ci dëkk bi yëpp rek ñi nga xam ne ñoo yor ay jumtukaay it ay baas ay basang lépp loo xam ne dana yéwénal bés bi mbooloo mépp dañ koo def muy seen yitte lu mel ne it transport bi nga xam ne moo ne ci dëkk bi nit ñi ci yëngatu ñoom it am nañ taxawaay yu am solo yoo xam ne am nañu ko ci andi nit ñi moo tax tey jii bi ñu xëyee ci altine ji di ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci sul qiada mbooloo mi ni ko sëriñ bi santaane woon juróom-ñetti waxtu ci suba fekk na ñu bari agsi ba toog bi juróom-ñetti waxtu jotee ñu tàmbali njàng mi it alhamdulilah mel na ne gis nañ ci ak gën a nosu su ngeen gisee fii ñu nekk wet yi jógee ci penku dëkk bi ak ci wetu ndeyjoor gi ñoom lañ boole ngir ñu ñëw ci wet gii nga xam ne la ko dalee ca Ndindi ba Lasar jawriñ yooyu ñoom la seeni donga féete fii geneen wet goo jaar ci dëkk bi wet ga fa jóge jumaa ji rek dañoo xaaj dëkk bi ñeenti xaaj yoo xam ne wet gu nekk boo fa jógee wut si jumaa ji boo agsee wax nañ la buntu ba ngay duggee teg fa it ay jëwriñ yoo xam ne ñoo lay orienté moo tax ni ngeen ko gisee jël nag wetuk soow gi yokk wi tàmbalee ci soowu kër sëñ Saalix tolloog buntu kër sëñ Ibrahima muy kër gën ko mis kër sëñ Dam Atta ba ngay dellu ci baasu Hizbut Tarqiyyah mag bi nga xam ne moo jàkkaarloo kër sëñ Tuubaa gi foofu ñu beral ko soxna yi muy espace bu yaatu ànd ak soxna Maam Mareem mu Cheikh Mahamadul Mourtada mu nekk ca mbaarum Cheikh Mahamadul Mourtada ma moom it ànd fa ak soxna daara yu bëree bëri muy taxawaay bu rëy boo xam ne tey jii ku gis ku xool rek da nga xam ne mbooloo mi alhamdulilah ci waxtu wii nit ñi wuyu si nañ bu baax a baax njàng maa ngi dox lépp a ngi dox te amut benn gàllankoor kon muy taxawaay bu rëy boo xam ne donga yi taxaw nañ ko ci ndigalal sëriñ bi tey ñaan suñu borom tabaaraka wa taala li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg ba tax mu santaane ko suñu borom defal ko ci te donga yi nag di ko ci fasal moom fan wu gudd akuk wér di sant bu baax it ci taxawaay bii ngeen taxaw ci jottali gi ba xam ne fépp foo xam ne nit nekkoon na fa bëgg a agsi te mënta agsi it dana mel ne mi ngi koy ànd ak mbooloo mi ci liggéey bi loolu it taxawaay bu rafet la bu am solo boo xam ne ñu ngi leen ci sant bu baax a baax di leen ci gërëm di soññee rek ñu gën a wéyal liggéey bi suñ demee ba sëlmal tisbaar kilifa yi danañ jokkoo ak sëriñ ba su fekkee dafa joxe ndigal ci ñu xatmu su fekkee dafa joxe ndigal ci ñu jàllit ñu jàll kon ñu xam ne nañ ko gënoon a miine muy saa buñ julee tisbaar daal di xatmu tey sëriñ bi ba mu koy santaan dafa wax ne buñ xëyee buñ jàngee ba tisbaar rek ñu déglu ko kon loolu ñu ngi ciy soñ ñëpp su fekkee dañoo wéyal ba ngoon it loola bañ a nekk benn désordre kenn ku nekk toogaat fa mu toogoon rek ñu continuer ba sëriñ bi joxe ndigal ñu xatmu ñaan mën a yeewi ko incha allahu taala. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin